nasru 18 safar. ne màggal xam ne màggal dafa ànd ak dem ak dikk it buñ ko waxee ku ne xam ne dafa ànd ak ay gàllankoor ñu xooloon ne màggal gi dayoom war naa toll ci ne nit bu jugee jëm Touba wala bu jugee Touba di wàññeeku bu suñ borom defee coobare ci moom warees na koo mën a taxaw moo gën muy tumuranke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waa nasru 18 safar diaspora seen bokkum taalibe Mamadou Mbaye moo dellu si di leen nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak sant yi sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke ko ñaanal gudd fan ak wér suñu borom sàmmal ñu ko ba naal yëpp mu yeggale ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem kilifa diine yëpp di dellu di sant bu baax di ñaanal sëñ Mamour Mbàkke mi suñu bunt sëriñ Touba te tàbbal ñu ci liggéey bi joxoon ñu ndigal ngir ñu yaatal ko di sant bu baax sëriñ Cheikh Abdoulahi Mbàkke mi nga xamante ni mooy président nasru 18 safar di gërëm di sant bu baax sëñ Momar Ngom mi nga xamante ni moom laa bokkal liggéey bi mu féetewoo wàllu Paris ñoo dellu si woon nag maag sëñ Momar Ngom di leen fàttali suñu bopp liggéey bi nga xamante ni sëñ bi dañ ci joxoon ndigal muy sëñ Mamour Mbàkke mu sëñ Cheikh Astou Fall di président nasru 18 safar ngir ñu yaatal ko fexe bu mbokk taalibe yëpp jot liggéey bi comme ni ngeen ko xamee rek nasru moom di taxaw ci wàllu taxaw ñi nga xamante ni dañuy am ay gàllankoor mel ni accident ci màggalu Tuubaa gi kon niñ ko defee woon daaw te sëñ bi rafetlu ko bu baax ren nit ñu fas yéene ko incha allahu rabbi tàmbaliwaat liggéey bi li ko dalee ci 5 euros wala 5 dollars selon continent bi nga nekk ba ci 60 euros wala 240 euros wala 60 dollars wala 240 dollars lu waay mën rek ci liggéey bi mën na ko barkeeloo ren nit ñu yeesal plateforme bi nga xamante ni ci la ñuy barkeeloo muy Wave nga xamante ni plateforme la bu gratuit daanaka fépp ci àdduna bi jokkoo na ak Sénégal kon ku bëgg a tàbb ci liggéey bi rek laata màggal gi di ñëw incha allahu rabbi mën na koo envoyé ci numéro yi ñu joxe muy 00 221 77 519 02 87 ci Serigne Mamor Mbacke wala mu joxe ko ci 00 221 77 628 58 92 ci Serigne Cheikh Abdoulahi Mbacke numéro yaa ngi noonu plateforme baa ngi noonu liggéey sëñ Tuubaa baa ngi noonu lu ci waay def rek ñoom ñu defal la ko ci liggéey bi incha allahu rabbi ñuy ñaan màggal gi yàlla defal ñu ci màggalu jàmm ak salaam ñu fekk ko ba weesu ko ba fekk yeneen i màggal ci barke borom Touba tey ñaan suñu borom nangul ñu liggéey bi ci barke borom Touba kon nag ndigal li moom ni ko sëñ bi waxoon rek mooy na yaatu ñoo ngi sàkku ci mbokku taalib bi yëpp ku ci nekk ku jot message bi rek na fexe ba ñetti mbokki taalibam yoo xam ne am na ci ñoom yaakaar ci liggéeyal sëñ Touba mu envoyé leen ko te it semaine bii ñu dugg rek ku ko mën rek incha allah mu def ko profil mu def ko statut ba mu yaatu ba wër diaspora bi yëpp kon ni ñu ko xamee comme nasru diaspora nasru 18 safar diaspora lañ wax na yaatu fépp rek ci barke borom Touba ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex tey ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm yéen ñëpp ci barke borom Touba ak ay xéewal jërë ngeen jëf barke borom Touba. jërëjëf taxaw bu ma taxaw si feebar bi jàpp na si bu baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér barke sëñ Touba yow wax ni jàpp na si bu baax a baax daal aw ma fayam bàyyi sëñ Touba am fay rek fay ko buñ tànnee jàmm salaam nañ dem foofu seeti ko nuyu ko ziar ko bu baax donc yàlla dolli wér son nga sant daal bu baax. yenn it am na ci hôpitaux yi la nga xamante ne dañ koy manqué ci ay garab bu ñu sollicité dañ koy jënd kii leen waaye li ci mënti am mooy képp koo xam ne yëg nañ sa cas dinañ la taxawaay bu mucc ayib ba suñu borom defal la tawféex ndax xam ngeen ne Sénégal tëdd na noo xamante ne faju jafe na fi te koom taxul mu yomb loolu ba nit ki bu fekkente ne gàllankoor dafa ñëw ci moom mën naa sonn loolu wala mu sonnal ay mbokkam sonn ci loolu daal moom mooy taxawaayu nasu ñëpp xamee ko.